maanaam aujourd'hui ñi bañ góor jigéen ci dëkk bi nga xam ne ñoo ëpp ñi voté le président Macky Sall comment se fait-il que dans un régime qu'on ose appeler démocratie ndax dañ démocratie mooy la majorité naka ñu nekk si démocratie lu ëpp 5 millions de personnes wala bëgg 10 millions de personnes dañoo bëgg loi buy criminaliser góor jigéen ba pare ñu bañ koo mën a am te fekk 2 millions de personnes ñoo voté le président de xam ne mooy le président le mieux élu li c'est un problème muy benn wàll ñaareel ba Pape Maguette mooy religieux yi ndax lii aujourd'hui dama jàpp ni combat bi nag mu ngi doog a tàmbali ndax ñun boobu ba léegi dañoo nekkoon di léewtoo bi ñuy jéem a ràññee ak di xàmmee naka ñan ñooy saay-saay yi ñan ñooy fenkat yi ñan ñooy tappalekat yi ñan ñooy kàccoor yi ñan ñooy góor jigéen yi yëpp dañ ko bëggoon mu leer yàlla defal lañu tawfeex Sénégal yi ñu stade yëpp gis nañ góor jigéen yi ñu ngi wax gis nañ ñiy lekk xaalisu góor jigéen yi ñu ngi wax gis nañ ñi bokk ci agenda góor jigéen yi ñu ngi wax gis nañ ñi nga xam ne seen njaboot ci ay góor jigéen ci nekk ñu ngi wax c'est que ñii ñëpp ñu ngi waxandoo te affaire bi kon leer na cooli kay mooy aujourd'hui fi ñu ci toll ndax Pape Maguette fi ñu jëm nii confrontation mënul ñàkk ndax li imam wax moo nekk ñun dañoo wor aujourd'hui ñii représentativité sax bu ñu am man laa remettre en question ñii amatuñu droit représenter ñu fan la ñu war a yegg ak ñoom nag ndaxte dans un pays et foofu laay waxee ni man ñun kon suy modèle de démocratie baaxul ndax Sénégal fii avant ñu ko indépendance ñun amoon nañu fi ay royaume yi nga xam ne Pape Maguette daan nañ toog ñoom ñëpp gis ni buur sàngam nu muy doxalee du yoon ñu destitué dans le Kayor dans le Waalo si royaume yi yëpp on a destitué des rois que ça soit des Brak que ça soit des Damel et cetera destitué leen ñun Sénégal dëkk bi ñu nekk ñun amuñu benn mécanisme ñun ñii askan bi nga xam ne suñu kontaanul ci benn pouvoir bi nga xam ne ñun ñoo ko jox pouvoir bu représenté ñu amuñu benn outil bu ñu mën a destituer ce pouvoir là par exemple présidence Macky Sall moom mën na destituer assemblée mën na ko dissoudre mais ñun le peuple mën dissoudre assemblée et pourtant assemblée bi ñu li fay représenté donc aujourd'hui li ñuy woowee démocratie ñun suñu dëkk bi Pape Maguette laa jàpp ni dafa am ay outils yu bëri yi nga xam ne mooy tax démocratie am le peuple bi nga xam ne moom moo yor la souveraineté c'est constitution bi nee na la souveraineté appartient au peuple ñun le peuple nous sommes désarmés et nous sommes enchaînés devant deux pouvoirs yi nga xam ne il se joue sax de nous te dañoo nekk di liggéey contre nous man dama jàpp ne l'Assemblée travaille contre le peuple sénégalais gëm ni le président Macky Sall travaille contre le peuple sénégalais man ñaar yi laa gëm te aw ma benn moyen man boo mën a dindee ñaari saay-saay yi di ma sonal ci ni ñu may sonalee donc Pape Maguette di point la bi nga xam ne sur le modèle de démocratie sur la représentativité sur les outils de destitution yi nga xam ne yëpp jàpp naa ne dafa war nekk une refondation pour ñu mën a am assemblée bu méngoo ak askanu Sénégal waaye ñetteelu ponk bi Pape Maguette mooy aujourd'hui fi ñu toll léegi ndax xalif yi di ko imam Dramé waxee léegi am na solo xalif yi dañ si wareef xalif bu bind man dama si am benn xalif bi nga xam ne dama jàpp nag ne taxawaayam moo si gën a ràññeeku depuis le début muy sëñ Babacar Sy Mansour moom depuis des années là moom du benn yoon du ñaari yoon ba ci ay discours officiel am wala ay cérémonie officielle am daf ko jël moom jébbal ko wax ci question góor jigéen ñi maanaam fi mu ci yegg gis naa ni presque ñu bëri yegguñu raw na ci ñu bëri donte nag ñëpp ci am taxawaay ñëpp ku nekk bind na te d'accord na waaye man dafa am fu ñuy toll fii xam ne ñun waruñu nangu rek ay xalif bind ñu neel seen ay bind aujourd'hui kon Sénégal su ñu waxee ni dëkk bi nit kilifa diine yeeg nangam ak nangam assemblée bi commission bi tasewoon tey jii maanaam le bureau 11 personnes yi toog jël lépp tappate li ñu def noonu xamu ne loolu ñuy def ndax ils avaient annoncé les couleurs le groupe Benno avait déjà fait un communiqué liñ ci def tey rek moo ci nekkoon les députés de Benno génn nañ benn par benn ay anciens députés anciens ministres de l'intérieur anciens présidents assemblée ñoom ñëpp génn loolu ils ont dit la même chose kon lii les couleurs ont été annoncées waaye cool yi mooy 11 personnes yooyu Pape Maguette koo ci taxaw ne ko yow lan nga boo sàgganee na la ne man taalibe diw laa ñes boobu nga xam ne moo jiite moom assemblée sax boo ko xoolee dina woote ni moom taalibe cheikh la maanaam kon moom ay kilifaam moom ñu mu woowe ne ñooy ay kilifaam moo xam sëñ Babacar Sy Mansour la wala Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass ñi mu woowe ne mooy ay kilifaam ñoo ne ñoom dañoo bëgg ñu teg ay daan ci góor jigéen ci dëkk bi moom moo leen ne faalewu ma leen yéen samay kilifa donc Pape Maguette ñii ñëpp dañoo war ni sëriñ yi yëpp faalewu ma leen très bien ñii dina est-ce que dina am sens élection jotaat ñu sol si day daal dellu si kër sëriñ yooyu nan ñoo bëgg nga ñaanal ma sëñ bi wala bëgg waxal ma taalibe nangam est-ce que loolu dina yenu maanaa ci Sénégal bi ñu nekk Pape Maguette bien ma dem ci ndax dina yenu maanaa laaj la boo xam ne xëy na askan wi ñoom nañ ci tontu tey ñu bokkal jotaay bi Imam Malick Dramé wax na ne